وفي الغار العجائب باديات وسلمى للعناكب والشجون وغنى دمبنا صلى الله عليه وسلم وهاجر كل ذي بغي غبي بهجرته لبين خير بين قاداينا مم صلى الله عليه وسلم بيب برامك مبيوته koo xam ne dégg nga de aji réer la mu bàyyi koo dëkk boobu di makkatal mukarrama jëm madinatul munawwara làqu na nag moom sallallahu alayhi wa sallam ca xuntuma moom lay wax ne wal ajaa'ibu kéemaan ya baadiyaatun way feeñ lañ fil gaari ca xuntuma kéemaan yu bëree bëri feeñ nañ ci xuntuma nga xam ne xala sallallahu alayhi wa sallam làqu woon moom ak sahaabam ba Abu Bakr kéemtaan yooyu bokk na sa moom lay wax ne wasal laajal rek maa la nga xam ne lil anaakibi ñeeloon na dégg nga de jargoñ wa shajuuni ak pitax ma bi sallallahu alayhi wa sallam duggee ci xunt mi mook sahaaba ba Abu Bakr si saa si rek dafa am jargoñ bu ñëw daal di rabbu bunt bi lépp pitax ñëw daal di tàggam nen si saa si looloo tax yéeféeri ba ñuy wër yonent bi ba ñëwee ba yegg si xunt mi tuutu ko doon ñu gis leen waaye dañoo gis buntu xunt mi jargoñ yi mu ngi ko rab pitax bi tàgg fa nen ñu ne ñii biig si guddi lañ fi génnee buñ duggoon ci xunt mi konoon jargoñ wi rabbam wi xam ngeen ne bunt bi bu ko bëggee rabb ay fan lay diire fi tax mi itam tàgg mi mu fi tàgg nen fi lii du tey yàgg na kon dugguñ fii te xunt mi sax xunt mu bëri jaan bu ñuy làqatu daañ làqatu feneen fudul ci xunt mi ndax xunt mi jaani kese la moo tax mu ne wala ajaa'ibu kéemaan ya baadiyaatun way feeñ lañ fil gaari ca xuntuma wasal laajal maa la nga xam ne lil anaakibi ñeel na jargoñ wa shajuuni ak petax ma ghinaa'ul jinni atraba saami'ihi wa yu'limu ruknahu man wal masuuni sallallahu alayhi wa sallam bi mu génn nag kenn xamul fan la sallallahu alayhi wa sallam jublu waaye daal jinne juróom bu maanaam ci biir makkatal mukarrama di sadd ay bayit yooyu noonu si lañ xamee fan la sallallahu alayhi wa sallam jub lan la jinne ja woy daf ne jazallahu rabban naasi xayra jazaa'i rafiqayni xalla xaymatay umma macbadi huma nazala bilbarri summa irtahala fa aflaha man amsa rafiqa muhammadi ci abyaat yooyu noonu si lañ xamee fan la sallallahu alayhi wa sallam jublu te mooy madinatul munawwara moo tax mu ne ghinaa'ul jinni way jinne ya atraba sikreloona saami'ihi aji déggam wa yu'limu ma ngay xamal ruknahu nitam ya man wal masuuni jubluwaay ku ñu ñoŋel ka te mooy sallallahu alayhi wa sallam ghazal ghazawaati murdiyatal aadi wa kulluhum ala huunin wa huuni gaza xare na moom sallallahu alayhi wa sallam al ghazawaati xareya murdiyatal aadi mbir moomu muy aji alag nooni l'islam ya sallallahu alayhi wa sallam xare na ay xare ci xare yooyu noonu ci la alagee nooni l'islam ya wa kulluhum ñoom ñëpp ñoom nooni l'islam yooyu ala huunin way nekk lañ ci gàcce wa huuni ak toroxtañ ñoom nooni l'islam yooyu ci xare yooyu si la leen sallallahu alayhi wa sallam tegee gàcce ci xare yooyu si la leen sallallahu alayhi wa sallam toroxale dégg biha al abtalu zaarahumu sagarun wa ma yugnihim ali alquruni mu ne biha ci xare yooyu al abtalu jàmbaari yéeféer ya zaarahum nemmeeku na leen sagarun toroxtànge
wa ma yughnihimu jëriñu leen alil quruni kawek tataya ci xare yooyu jàmbari yéeféer ya ci lañ toroxee seen tata yi nga xam ne moom lañ yëkkati ba mu kawe ngir mu ñoŋeel leen ci Yonent bi ak ay sahaabam tata yooyu noonu jëriñul leen tata yi mooy miir yu gudd yooyu ñuy tabax wërale ko dëkk bi pour bu kenn mën a dugg ci dëkk bi loolu jëriñul leen Maodo ne wala yughni ad-duru' wala al-awali wa ma lahumu tafallala min husuni wala yughni du jëriñ ad-duru' ay mbubu koŋ ay mbubu koŋ wala al-awali du caagen guntur ya seen mbubu koŋ ya ak seen guntur ya jëriñut leen Maodo ne wama la nga xam ne lahum ñeel na leen min husuni ci ay ngandaay ngay firee husun foofu ngandaay nga koy firee lépp tafallala moño xoona ci ba ñu dajee ak sallallahu alayhi wa sallam mbubu koŋ ya jëriñut leen guntux ya jëriñut leen seen ngandaay ya lépp moño xoo dara jëriñut leen ci bañ dajee Yonent bi ndax moño xana leen ca seen ngandaay yooyu ñu indi woon ngir xeex si ak sallallahu alayhi wa sallam Maodo nag ne wala taajab wa yawma albadri jaa'u junudullahi min amri almu'ini mu ne wala taajab bul yéemu ci loolu sallallahu alayhi wa sallam def yéeféer yi ndax moom duul ne moom ak ay sahaabam rek ko doon xeex déedéet yàlla yebal na malaaka yi ñu ñëw di leen jàppale ci xare bi xare Badar iz taqul lil mu'minina alan yakfiyakum rabbukum an yumiddakum bi salasati alafin dégg nga feneen fi mu ne bi xamsati alafin kon yàlla yebal na fa ñetti junney malaaka yebalaat fa juróomi junney malaaka ñu ñëw di xeexle sahaaba yi moo tax mu ne wala taajab bul yéemu wa yawmal badri kerek bisu xare Badar jaa'u dikk nañ wala nga ne junudullahi lëlëb yàlla ba tamooy armem ba jaa'u dikk nañ min amril mu'ini tukkee nag ci ndigalu ki nga xam ne mooy aji dimbale ja mooy borom bi tabaraka wa taala moo leen yebaloon ñoom malaaka yooyu te malaaka yi yàlla daf leen entraîné maanaam wan leen nan nañuy xeexee ba noppi nag door leen a wàcce ñu bokk ci xeex ndax malaaka moom ak na ko yàlla bindee bu ñëwoon rek ci nam manee xeex bu ñëwee kon benn malaaka la mën naa rajaxe yéefee waaye yàlla nag moo leen jàngal bu ngeen demee fadribu fawqa al anaqi wadribu minhum kulla bala da leen dóor ci doq yi di dóor ci loxo yi rek muy dagg ndax loxo bu daggee borom dootul téye jaas doq bu daggee borom dootul xeex moo tax sahaaba day jàkkarloo yéeféer mu ngaat jaas ja wadd fekk malaaka dagg na loxo wala docteur a gis benn yéeféer dox ko dagg doo xam lu ko dagg ndekete malaaka la dégg nga ñoom daal li leen xamal ne am na ñeneen ñu nekkoon ci biir xare bi mooy léeg-léeg daañ dégg kàddu gu naan ak uqdum yaa Hayzum uqdum yaa Hayzum ñu ne Hayzum mooy fas wa Seydina Jibril waroon Jibril léegi rek mu daal di ko dàq ne ko Hayzum demal ci kanam ñoom ñoo ngi dégg kàddu yi ci biir xare bi waaye gisuñ nag malaaka yi loolu dana ko wax ci dégg nga de darsu bi nga xam ne moo ci topp baax na foofu mu ne wa qad sami'a as-sahabatu qawla Jibrila ya Hayzum aqdim bil mazuni wa qad sami'a nee na dégg na as-sahabatu sahaba ya qawla Jibrila waxi Sayyidina Jibril ja muy wax ak fas wa mu war nee nañ fas wa ma nga tudd Hayzum moo tax mu naan ko yaa Hayzum ay yow Hayzum aqdumi wala aqdim angasel bil mazuni ànd ak gaaw waxoon naa la ne ci xare Badar yàlla wàcce na fa ñetti junne malaaka ci aaya bu njëkk bi
loolu la wax bi ci topp mu ne bi xamsati alaaf juróomi junne malaak yàlla wàcce na leen ci xare bi ñuy jàppale jullit ñi. Seydina Jibril saxaaba yi nee nañ gisuñ malaaka yi ci xare bi waaye léeg-léeg rek daañ dégg kàddu gu naan yaa Xayzuum uqdumi yaa Xayzuum uqdumi yaa Xayzuum ñu ne fas fi Seydina Jibril waroon moo tudd Xayzuum. moo tax mu ne waqad samia dégg na as-sahabatu sahaaba ya qawla Jibril waxi Seydina Jibril ja ma nga naan yaa Xayzuum yow Xayzuum aqdum angasel bil masuni ànd ak gaaw. wa dunahum al-amaimu wa hiya biidun wa qad nazalu min al-harbi shatuni. wa dunahum nekk na ci seeni kaw ñoom sahaaba ya al-amaimu kaala ya wa hiya moom kaala ya nag biidun way weex lañ. kaala yi nga xam ne moom la sahaaba ya kaala woon kaala yu weex la. wa qad nazalu wàcce nañ min alharbi tukkee ci xeex ba ashatuuni bay aji tar. bàyyeekoo nañ ci xeex boobu nga xam ne xeex bu tar la xeex bu métti la. wa aswaatul xuyuuli ruudu barqin qataanul harbi yasri bi rauni. mu ne wa aswaatul xuyuuli baati naaru góor ya ruudu barqin dafa tar ba mel ni ki dënn yu melax dënn yu ànd ki mbelax. qataanul harbi pëndëb xeex ba yasri dana mu xeeb bi rauni kukkug lëndëm. ci biir xeex bi nee na fas yi boo déggee seen kàddu yi dafay tar ba mel ni ki melax yi dënn melax yu ànd ak dënn. pënd bi nga xam ne moom mooy yëkkatiku ci xeex bi bëri na lëndëm ba mel ni ki kukub lëndëm. wa yawmin qad tasajjada fihi hamdan gharabibun wa naslun fi'la nuuni. mu ne wa yawmin bis bi nga xamee ne qad tasajjada sujjóot na fii ca bis boobu gharabibun ay baaxoñ wa nasrun ak i ceeli hamdan ngi rek cant rek fi'la nuuni jëfi jaasiya te mooy ci xare ba. nee na baaxoon yeeg ceeli sujjóot nañ sant borom bi tabaraka wa taala ci li nga xam ne moom la jaasi yi def te mooy faagaagal giñ faagaagal yéeféen ñu daanu. baaxoon yi ak ceeli yi ñëw di yàpp ci seen yàpp yee ñoom di yàpp sant yàlla ci xéewal googu mu jox leen te mooy yàpp yi noonu ya. wa usmaanun bi alwaahil aadi bi anwaanin yaxuttu ka misli nuuni. mu ne wa usmaanun sayidna usmaan ibnu affan yaxuttu ma ngay bind bi alwaahil aadi ci yarami noon ya. lan lay bindee ci yarami noon ya bi anwaanin ci ay jaasi ma ngi cay bind ka misli nuuni lu mel ni ki nuun. maanaam Seydina Usmaan lay wax ne ma ngay bind ci yarami noon ya. lan lay bindee jaasi lay bindee mu bind ca nag lu mel ni ki nuun. fekk nag dafa am lu muy junju. jaasi ji bu cawee noonu muy wëree ci yaram yi mel ni lu doon bind ak nuun. waaye nag lim bëgg wax rek mu ngi dugal foofu maanaam bindu alquran. Seydina Usmaan ibn Affan moom moo bind alquran ndax sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi nekk booba alquran bu wàccaan si ay xob lañ ko daan bind si ay yax dafa tàqali ko woon
bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee nag bàyyi na fi ay xufaas ñoo xam ne mokkal nañ alquran waaye nag comme kaamil bi nii carrément boobu amutoon mu doon lu ñu dajale nga xam ne da ngay dawee Baqara wàcc jëm Naas loolu amutoon dégg da nga yor ay aaya fii keneen yor ay aaya fële keneen yor ay aaya fële waaye koo xam ne dafa dajale kaamil bi yëpp kanaa ñi ko dajale woon seen dënn bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee nag Abubakar toog am xeex bu amoon te mooy bi muy xeex ak gaa yi nga xam ne dañoo murtad àndoon ak Musaylamatul Kazzab si lañ ñàkkee woon ñu bëree bëri ci ñi mokkaloon alquran si la Seydina Omar ibn al-Khattab daal di waxtaan ak Abubakar nag ci gàttal daal dañ mujj juboo ci bind kaamil bi si lañ bindee kaamil bi dégg mu doon booba nag benn kaamil boobu kese amoon waaye kaamil bi amutoon tomb amutoon maska dégg Abubakar kaamil bi mu paree mu dénk ko doomu Seydina Omar ibn al-Khattab kuñ naan Hafsa di soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn kaamil boobu moo fa nekk Omar ñëw na dem bi Ousmane toogee nag l'islam bi gën a tasaaroo ñu dul arab dugg ci l'islam yu bëree bëri maanaam l'islam daal di tasaaroo ci adduna bi ñu commencé nag di wuute si ni ñuy jàngee alquran ngay dem dëkk sàngam dégg ñuy jàng alquran di tuddee baat yi ñoo xam ne day wuuteeg na ko waa Màkka di tuddee ñu waxtaan ak Seydina Ousmane ne ko nag lii buñ ko seetaanee mën naa jéggi dayo te bu boobaa kon yàq alquran lay doon te loolu musiba la ci la Ousmane daal di nag yónnee ci Hafsa pour mu jox ko kaamil bi nga xam ne moom la ko Abubakar dénkoon Hafsa jox ko kaamil boobu nag moom lañ bindaat ba mu di juróom benn kaamil Ousmane yónni benn Makkatal Mukarrama benn mu teg ko jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël yeneen yi tasaare ko si yeneen gox yi yor benn ci këram dégg nga bu baax loolu lay junj fii nag ne wa Ousmane Seydina Ousmane yaxuttu ma ngay bind bi alwaahil aadi si yarami noon ya lan lay bindee lan mooy xalimam mu ne bi alwaani ay jaasi lay bindee mu bind sa ka misli nuuni lu mel ni ki xarfu nuun mi ngi lay wax maanaam Usmaan ibn Affan ni mu daan mel ci biir xare si njàmbaar bi ni mu daan def yarami noon ya waaye mu ngi lay waxaale itam ne alquran ji tey ngay jàng moo tax boo gisee dañ naan la bi rasmi Usmaan yi alquran ji Usmaan ibn Affan moom mooy ki nga xam ne ci xilaafam si lañ tasaaree dégg nga de kaamil alquran dégg nga mu ne walil hajjaaji waddu ali naqtun wa shaklun bil qiraani wa bil qatini mu ne walil hajjaaji ñeel na kuñ naan hajjaaj naqtun tomb hajjaaj moom tamit moom la tomb ya ñeel foofu itam am na lu muy juy waddu ali kuñ naan abul aswad addu ali moom ñeel na ko lan shaklun maska moo tax dang naan walil hajjaaj ñeel na hajjaaj naqtun tomb bil qiraan ca guntur ya waddu ali ñeel na abul aswad addu ali shaklun maska bil qatini sa xeej ya kuñ naan hajjaaj nuy astaqafi moom moo tomb alquran wax naa la Usmaan ibn Affan kaamil yooyu mu bindoon tombuñ ci woon benn comme ni ngay jàngee kaamil bi nii booba lii rek xaraf yi nii rek la ñuy bind amul maska amul tomb te ñoom dañ ko daan mën a jàng hajjaaj nag moom moo ñëw indi tomb yi ndax kat comme suñu genre gi ni xam nga bu si tomb yamutoon duñ mën a xàmmee xaraf bi mooy xaaw ndax xam nga jiimun xaawun xaaw looy mën a xàmmee ne bii mooy jiimun bii mooy xaawun bii mooy xaawun tomb
dégg nga soodum daadum tomb bee mën a tomb bee tax nga mën a xàmme bi mooy sood bi mooy daad bi bu tomb bi ñëwul kon ñaar yëpp sood nga leen di mën a jàngee moo tax kon Hajjaaj def na lu am solo mooy tomb yi mu andi dégg nga Abul Aswad ad-Du'ali nag bi Hajjaaj tombee kon lu des maska yi Abul Aswad ad-Du'ali moom moo ñëw nag andi maska yi ndax itam xaraf yi noonu tomb yi ñëw bu amutoon maska ñoom arab yi ñoom ñi dégg arab man nañ ko jàng waaye ñun nag boobaa nag ma duñ ko mën a jàng kon ñun maska yi daf ñuy dimbali ak ñeneen ak ñeneen dégg nga bu baax kon mu ngi noonu walil Hajjaaji ñeel na Hajjaaj naqatun tomb wa Du'ali ñeel na Abul Aswad ad-Du'ali wala dang naan walil Hajjaaji ñeel na Hajjaaj naqatun tomb bil qiraani ca guntur ya wa Du'ali ñeel na kuñ naan Abul Aswad ad-Du'ali shaklun maska bil qatini sa xëy mu ne Husaynun lil aadi wa huwa jawdun lada al ahbaabi yazri bil hatuni mu ne Husaynun comme doj la moom sallallahu alayhi wa sallam lil aadi ci kanam noon yi bu dajee ak noon yi dafay dëgër ba mel ni ki doj wa huwa moom nag sallallahu alayhi wa sallam jawdun comme tawuk waame la lada al ahbaabi fa soppee tawuk waame joo xam ne yazri dana mu xeeb bil hatuni ci taw bay aji dot taw buy dotti nag ak buy waame duñu benn bu dajeeg noon yi dafay dëgër ba mel ni ki doj waaye nag ku tabe la moom sallallahu alayhi wa sallam ba mel ni ki tawuk waame bu tasee ak soppee ta mooy sahaaba yi tabe goo xam ne mel na ni taw waame goo xam ne aji xeeb la mu taw bay aji dotti tabeem daal moom sallallahu alayhi wa sallam gën naa tabe ni ndox mi wàccee bàyyi ko asamaan wa qad daxalu bi diinillahi fawjan wa afwajan ala xasaril kufuni mu ne wa qad daxalu dugg nañ ñoom yéeféer ya bi diinillahi ci diine yàlla ji fawjan mbir moomu ñu nekk di mbooloo wa afwaajan ak i mbooloo ala hazaril kufuni Maodo ne dugg nañ ci diine yàlla ji mbooloo ak mbooloo ngir wëttandiku dee ndax kat sallallahu alayhi wa sallam xeex naag ñoom yéeféer ya sallallahu alayhi wa sallam doole ji mos mujj na bëri mbooloo mi nekk ci gannaawam bëri ba ñum dal seen kaw rek fokk mu faagaagal leen mu ji gën a ragal di am ne diine ji daal ku si duggul da ngay dee rek kon daal lii solution mooy dugg ci diine ji kon ñaari xaaj la dana ko wax ci kanam nañ dem wa bil ghazawati wal ayati jaa'u kama jaa'u min al wajhi al mazlum maanaam ñi dugg ci diina ji ku si nekk ak la la dugal wajaawu dikk nañ ñoom yéeféer ya dugg ci diina ji bil ghazawaat ci sababu xare yi nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam doon xeex ak ñoom am na ñoo xam ne dugg nañ ci diina ji li leen dugal ci diina ji mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xeex ak ñoom xeex ba métti ñu xam ne buñ duggul dañuy dee ñu daal di dugg am na ñoo xam ne loolu laa leen dugal ci diina ji ba tey itam wajaawu dikk nañ ba tey dugg ci diina ji bu la neexee nga ne bil ayat yi si sababu aya alquran wala nga ne wajaawu dikk nañ bil gazawaat si sababu xare wala ayat ak aya am na ñoo xam ne dañoo dégg sallallahu alayhi wasallam di jàng alquran wax ji yéem leen loolu moo leen dugal ci diina ji am ñoo xam ne dafa xeex ak ñoom loolu moo leen dugal ci diina ji kon ñaara ngi noonu mu ne kama jaa comme ni nga xamee ne noonu lañ dikkee minal wajhi tukkee ci anam al mazuni boo xam ne bu ñu tagg la am na ñoo xam ne ñoom sallallahu alayhi wasallam xeexut ak ñoom dégguñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ñoom dañ ne jàkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam taaru bi yonent bi dañ koo gis rek sopp ko loolu moo leen dugal ci diina
kon gis nga kon ñetti xaaj yi la ñii sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw yàlla nee na nangam ak nangam jàng alquran ci seen kanam wax leen li yàlla wax ñu xam ne kii kat yonent bi yàlla la ñu daal di ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu dégg ñii nag moom sallallahu alayhi wasallam dafa xeex ak ñoom loolu moo leen dugal ci diina ji dégg ñii nag moom dañ ne jàkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam soppal gis ko rek sopp ko daal di dugg ci diina ji moo tax mu ne wajaa u dikk nañ ñoom yéeféeree dugg ci diina ji bil gazawaati ci sababu xareya wal ayaati ak aayeya kama jaaw comme ni nga xamee ne noonu lañ dikkee minal waji tukkee ci kanam almasuni ba di bu ñu tagg wa naaba bihi lbuduuru li muqtadihi ilahi jaziyan xayral qurun mu mel ne nag léegi salaatam génnaat na mu ñëw si sahaaba yi mu ne wa naaba wuutu na nag lii ci yonent bi ñen ñoo ko wuutu albuduuru weer ya li muqtadihi ñeel ñëpp ñi nga xam ne bëgg maanaam li muqtadihi ñeel képp koo xam ne namm naa roy yonent ku bëgg roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek sallallahu alayhi wasallam bàyyi na fi ay weer yoo xam ne ku bëgg roy yonent bi bu la neexee mën nga roy ci weer yooyu weer ya mooy sahaaba ya sallallahu alayhi wasallam moo ne woon ashaabi kan nujum bi ayyihim iqtadaytu muhtadaytu nee na samay sahaaba dañoo mel ni ki ay biddiw ku ngeen ci roy rek dal di jub moo tax mu ne wa naa ba wuutu na bii ci yenantu bi albuduru weer ya li muqtadihi ñeel képp ku na maro yenantu bi ilaahi yow sama borom jaziyan yal na nga fay xayral quruni gën ci maas te mooy maas gi sallallahu alayhi wa sallam doon dund ak ay sahaaba maas googu mooy maas gi gën ci maas yi buñ ne maas rek mooy siècle téeméeraat sallallahu alayhi wa sallam nee na woon xayrul quruni qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum nee na maas gi gën ci maas yi siècle gi gën ci siècle yi mooy siècle bi may dund topp bi si topp moom lay wax ne ilaahi yow sama borom jaasiyan yàlla nga fay xayral quruni gën ci maas yi mu ne humul xulafaa muhtazul maali udulun hassanu istixlaafa diini mu ne humu ñoom sahaaba ya humu ñoom albudur yooyu alxulafaa ñoo di way wuutu ya ñoom ñoo wuutu yenant bi xulafaa rashidun yi ñeent lañ abubakar osman dégg nga de abubakar omar osman ali borom xam-xam yi yokku si dégg nga de Kumanduka Abdul Aziz dégg mu ne hum ñoom alxulafaa muhtazul maali odulun way mandu lañ hassanu rafetal nañ istixlaafa diini seen dégg nga de wuutu ci diine l'islam maanaam daal nit ñu wuutoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci diine ji wuutaay ko rafet la xanaanallahi min nahjin siwama qad intahaju wa min sharri alqarini mu ne xanaanallahi maa ngi muslu ci yàlla min nahjin ci ngiru siwama lu dul yoon wa nga xam ne qad intahaju ngir woon nañ ko ñoom sahaaba ya nee na maa ngi muslu ci yàlla di jaar yoon bu sahaaba ya jaar wa min sharri alqarini maa ngi muslu ci yàlla itam ci ayu aji lënkul waale ja aji lënkul waale jooju nag mooy shaytaan xanaanallahi maa ngi muslu ci yàlla min nahjin ci ngiru mooy di jaar yoon si waa maa lu dul yoon wa nga xam ne qad intahaju ngir woon nañ ko ñoom sahaaba ya wa min sharri alqarin ak ci ayu aji lënku waale ja te moo di dégg nga de shaytaan madaxna almustafa maznan ajiban liyaghfira lilghafur bi yawmi din Maodo ne madaxna tagg nañ almustafa yenent bi sallallahu alayhi wa sallam maznan ak tagg goo xam ne ajiban aji yéeme la tagg nañ yenentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam tagg goo xam ne tagg gu yéeme la Maodo nag ne tagg gi ma tagg yenentu bi def naa ko li yaghfira ngir na jéggal lii ñeel na alghafuru
yàlla mi nga xam ne mooy Gafuur di jéggalaa kon bi yawmi diini ci kerek bi su pay ba tagg na yenent bi tagg gu yéemi te ku jàngoon noonu yee bi gis ni fi Maodo taggee yenent bi wallahi nga xam ne kon lim ne madax na Mustafa masnan ajiban lu am la ndax nim taggee yenent bi ci noonu yee bi gëstul téere yi doo gis keneen ku ko taggee yenent bi de déedéet waaye nee na dama koo def rek defuma ko ngir wane xam-xam déedéet di yaxfira lil Gafuur bi yawmi diin wa yawmun qamtarirun zamharirun abusun sharrahu xifna muini Maodo nag ne gis nga bis boobu di yawmi diin di rek bisu pay ba nee na jar na def lu ne pour mucc ci bis boobu mu ne ndaxte bis boobu wa yawmun bis la boo xam ne qamtarirun aji tar la mu ci ñëkk bis bu tar la de zamharirun aji tar la mu ci sedd abusun aji ñëkkal la mu moom bis boobu xif naa ragal nañ yow yàlla muini yow mi nga xam ne yaay aji dimbale sama sharrahu ay bis boobu kat ragal nañ ko ñun ñëpp ilahi ya ilahi ya ilahi ilahi tawbatan qabla al manuni mu ne ilahi yow sama borom bi nga xam ne yaay borom penku yaa ilahi yow sama borom bi nga xam ne yaay borom sow yaa ilahi yow sama borom bi nga xam ne yaay borom ndeyjoor ilahi yow sama borom bi nga xam ne yaay borom càmmooy tawbatan maa ngi lay ñaan nga nangul ma tuub qabla al manuni di jiitu may dee ilahi bu ci nekk ak fan koy yóbbu ilahi bu njëkk bi yow sama borom bi borom penku ilahi bu ci topp yow sama borom bi borom sow ilahi bu ci topp yow sama borom bi borom ndeyjoor ilahi bu ci topp yow sama borom buy borom càmmooy nee na ko maa ngi lay ñaan nga nangul ma tuub balaa dee di ilahi rabbana habli najatan wa asli wal mashiqati wal qatini ilahi yow sama borom rabbana yow mi nga xam ne yaa di sunu borom hëb yan na nga may di ñeel ma najaatan ak mucc wa asli yan na nga ko may yit sama cosaan wal mashiqati ak samay mboolem sëriñ wal qatini ak képp koo xam ne aji dëkkaale la ak man wa ahbaabi wa zil ihsaani rabbi ilayna ma jamii al muslimina wa ahbaabi ak samay soppe wal zil ihsaani ak képp kuy borom ak rafetal ilayna jëmee si ñun rabbi yow sama borom ma jamii al muslimina ànd ak mboolem way omatu yi mboolem jullit ñi ñëpp yàlla yan nang leen defal ak mucc mu ne wa alfu denfi lxalqi rabbi min alsalawati fi lbarri lmubin wa alfu denfi junney fulandi denfi lxalqi fulak mindee fi nag laa wax rabbi yow sama borom lu toll noonu min alsalawat ci ay julli fi lbarri yar nanga ko def si aji baax ja almubin ki nga xam ne mooy aji béral yoonu dëgg te mooy sallallahu alayhi wa sallam maanaam mbindeef yi daal boo leen fulee li yàlla bind ci mbindeef yëpp mu ful ko ba mu di ay junne lu toll noonu ci ay salawaat yan na ko def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga ne loolu kenn xamul nu toll nam toll yàlla rek ko xam salaamin bien fi dalika alfa alfin yaumul ala xiinan baada xiin mu ne salaamin ak dolli ko mu caaga wóoluloo bien fi dalika lu toll ni fulag loolu te mooy lim ne woon wa alfu denfi denfil xalqi rabbi mu teg si ne salaamin denfi dalika ndax fee min asalawaati la waxoon fii mu ne salaamin denfi dalika ak salaam goo xam ne dafay toll ni fulag loolu mu waxoon ci gannaaw alfa alfin nag junne yaa mu boobu dana mu matale al aala xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xiinan jamono baada xiini gannaaw jamono Maodo ne wa inna nazma yakfi za tilabin fa nazmi xifduhu xawdu sujuni mu ne wa inna nazma naka nose gi yakfi dana mu doy za tilabin borom ak càkku xam sallallahu alayhi wa sallam
waaye itam wa inna nazma naka nose gi yeg fii limab yeg fii la ba noppi nag yeg fii dana mu doy zaati laa bi borom ak càkku xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga de maanaam abiyaat yi si nun yewi boo ko calculé limab yeg fii la lay jox yaa gu njëkk gi yaa 10 la kaaf 20 faa nekk 80 kon ñaari yaay 10 kon 20 ngi noonu ak kaaf gi muy 20 40 ngi noonu ak 80 bi kon da ngay am 120 bayit moo tax Maodo ne wa inna nazma naka nose gi yàq fii li bëgg yàq fii muy 120 ba noppi nag nga ne yàq fii dana mu doy zaatila bi wala mag càkku xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Maodo ne fa nos mi sama nose gi hifduhu mokkal ko hawzu sujuni faju aajo la mu ne sama nose gi di nuuniya bii ku bëgg sa aajo faju fexeel mokkal nuuniya bi te di ko jàng day faj aajo moom